Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma baka ci mbër way ka kan ka waa ko mu ber mbër ma jub ba suuru ko fër daanu jëm bopp du ko jar. Bismillah ma baka ci mbër way ka kan ka waa ko mu ber mbër ma jub ba suuru ko fër daanu jëm bopp du ko jar. Seexi Muntaxa sunu mbër mooy ki daani mbër nu war way ko jot na mooy ki ko jar. Mbàkke ban yaa di xamal gaañi yéen yebooni xaram. Seexi Muntaxa ki ñu xam moo fi woote kenn na litam sëriñ bi te mooy ki ko gam. Paas ba sam bu rëy ba mu yor bëgg lool sëriñ joko baba me culu sëriñ be ko tan defar. Seexi Muntaxa ku la roy roy na kuy jukom mata roy la day defar jiko kay kun la xam de dootu la moy. Seexi Muntaxa doonu mbër Seexi Muntaxa wutu mbër toogitam xalifa lu jaajëfal ko war na na bir. Seexi Muntaxa Basiir waliyo kamal ci lu leer yal na Yàlla fay ko ci biir ak ci biti jox ko mu niir. Seexi Muntaxa sell ay jikko moo rafet melo kay bëgg Seex Basiir mi le kay doon ay jikko ma ki may. Murid wa saadiqu kay saadiqoon gi dëgg na cay joxoon cër magam yelewey jaajëfal ko war nañu tey. Sëriñ Saaliw xalifa yi sëriñ bee di jébbak may ay ngërëm yu der ba mu fay wootu leen xalifatu tey. Sëriñ Baara ibnu Fadil sëriñ Sidi Mbakke Jamil daan na dem ci ñoom di digal seeni woote nay rafetal. daana diglu seeni ndigal di fetal murid bu dëggal tey liggéey di xëy ci ndigal daa di aw ca yoon du fetal. Seexi Muntaxa ku la xam xam na Yàlla xam yeneenam gëm sëriñ bi ci doxinam jaajëfal la war na ku gëm. aamilun nga xaafisu tey aabidun wa muhsinu kay kaamilun nga yow ku la may na Yàlla jey ku la may. aamilun nga xaafisu tey aabidun wa muhsinu tey kaamilun nga yow ku la may na Yàlla jey ku la may. yaay ku wootu Seex Basiir ak samaam Xaadim ci lu leer yaay ki am Basiir wa Nasiir Mbàkke ban yaay sunu leer. yaa ñu doy file fu ñu jëm ànd naa na yow di la gëm duñ la may na yow la nu xam. Seexi Muntaxa ca kanam yaa ñu gën te yaa ñu sagal yaa di mbër mu rëy mi ñu fal. Seexi Muntaxa ku la fal xuut bu ngaayo kenn du la fal xuut bu ay mayam dafa rëy doo ko daw murid bu la roy dootu gis bëggam yaba wey aw ca yoon wa jàll ta wey. bëgg naa la sopp na lool Seexi Muntaxa ku la xool daal di jub te dootu dangan faw aw ca yoon wa jubal. yaay safoor bi yaa di dawal baar bi yaa ko yor ku la xaar yal na xaar di faw ba maar. Seexi Muntaxa sunu waay Seexi
Cheikh Muntaxa di imam Yàlla moo ko tànn si maam roy na koy imam sàkku leen a doon maamam Cheikh Muntaxa di imam Yàlla moo ko tànn si maam roy na koy imam jàmm Yàlla moo di sa mbir sàmm wóot ngërëm ci lu wér bëgg Yàlla jox ko sa mbir boole jaamu kar ci lu wér jaamu Yàlla moo di sa mbir sàmm wóot ngërëm ci lu wér bëgg Yàlla jox ko sa mbir boole jaamu kar ci lu wér sàkku xam-xam bëgg ko taabelum amir jox ko moo na doon kenn siku ko boo ko gisee ñeme ko am ko nin ko bëgge jamal Yàlla gale naal yépp jox la lépp rijaal am ko nin ko bëgge jamal yaay ki doon mbër mi kamal Cheikh Muntaxa weesu mbaax Mbàkke ban yaay sunu mbaax Cheikh Muntaxa ku la jeex gis ci yow sëriñ bi ba jeex yaay ki boole yow mbooleem njabootu sëriñ bi sama yaay ki boole foo mën a jëm raw nga fi fëleeg fa ñu jëm Cheikh Sëriñ Tuubaa yi amuridu saanu bay boole nga leen yaa gi teenoos bi yaay ki moom xol yi Cheikh Muntaxa ki defar Daaru Minam li ko wër yaa talaat bërëm ya defar biiram ak bitim ci lu wér Cheikh Muntaxa ki defar Daaru Minam li ko wër yaa talaat bërëm ya defar biiram ak bitim ci lu wér lampo yaa ngi leer ko fa dem xam ne Mbàkke yaa am nga ful la yaa mata jam Mbàkke bal la kenn du la jam yaa defar jumaa ja defar biiram ak bitim ba mu wër yokku sooro yaa ko fa jaar yéem sa jëf ji Mbàkke Basiir yaa defar jumaa ja defar biiram ak bitim ba mu wër yokku sooro yaa ko fa jaar yéem sa jëf ji Mbàkke Basiir may julee ci man ci Yonent salmali ci moom moo gën ak ñoñam ya gën ci Yonent ak